ci suma poche amoon na juróom-ñaar seen Fallou dama xamuloon kan la woon bi ma gis natal bu mag bi ci mur bi dama la kooku kan la man am na ma natal bi ci suma poche depuis 7 ans la ko yor man xaw ma kan la seen Fallou la woon mu wax ma seen Fallou doomu seen Bamba la nee na seen Bamba moom dégg naa ko bu yàgg 1996 amoon na ay étudiants sénégalais ku may wax am na ku julli ci kaw géej ay kon dama doon dégg loolu bu yàgg nee na Bamba kon foofu la bëgg dem fay na yëkkati na 70 000 francs fay na 7 places sama xarit yi yëpp nanu nekkoon Ndar ci Diamaguène dugg nanu ci 7 places bi ba ak Touba bi ma àggee Touba dem na Mbacké Bawol ut ab sëriñ dama daje ak benn mbokk talibé ku tuddu Dar ki moom waa Ndar la moom wax dama waxtaan ak moom mu jooy ba yëkkat ci waxtaanu Maam Serap Fall nee na man sëriñ laa ut dama bëgg jébulu mu wax ma sigil nun dem dama la yóbbu ci ab sëriñ bi ma jàkkaarloo ak sëriñ Maam Gor Fall dama ram jébulu jox na la suma bopp aduna ak alaxira lu ma ndigal ma def lu ma tere ma ba ñaati yoon dem na gamu ginnaaw gamu bi dem na ci daraja mu nekkoon ci yoonu Mboro ci Taïba Ndiaye ci boru Taïba Mbaye xam nga waaw foofu am na dara Serigne Cheikh Ndigal Fall ak Serigne Cheikh Abdourahim Fall ak Serigne Cheikh Fall mooy taw suma Serigne ki moom léegi mooy kilifa ci sunu njaboot Serigne Cheikh Fall mooy taw seen Maam Gor Fall léegi nag bi ma nekkoon ci àll ba dama tarbiyu donc laxasaay nga fa waaw laxasama dama doon takk ndigal yi dem ci tool yi tamit di majal ak ngisee bi ndugub ceeb gerte weccet